yomb do ngeen ñëfal waxtu yi nak buñ ko sété ñi nga xamni naan la gatté ñu taxawlu fofu bu féké né amna ay laaj ñu dem ci tuti bu amul itam rek ñu ñaanal ko fi yalla def na sa laaj yu bari wul laaj yu bari wul ñu taw tuti rek ci diggu ko ginaa bu ñu gëreme conférence bi di Serigne Sam ci conférence tasawuf bi mu ñu défal yegg nañu bu baaxa baax ngari li nga xamni ni waxtaar bi amna ko ndax ñaari waxtaar rek mo am waxtaan wi nga xamni ni da fay jog ñu diko waxtaan ak jëmmu doomu adama bi ak waxtaan wi ñi waxtaan ak ruuxu doomu adama ru nak ñun ñepp xamna ni mënul yëngu bo gisé tekké rek ci sal bi tekkéral moy ruuy la Serigne Sam doon waxal té ruu mom du yëngu buñu waxo nak yaram yek banax yi batay dañ nañu mir yi waye nak war nañu sédd toujours suñu ruuy rawatina kul giiru ci tariqatu Cheikh Al Khadim mi nga xamni lepp dafa tuti won fi mom lu askano ak yalla rek mo reuy fi mom te do ma adama ru kep mo askano ak yalla ci jëmam leneen li ci def lepp suuf la askanol motax bu ñuy sedd cieur bi nak cieur bu mag bobu nga xamni mom la Cheikh Khadim doon liggeyel war nañ koy sedd eppal ko kon waxtaan yi nga xamni ni ru lay waxal war nañ koy bari te xawa neewal nak waxtaan yi nga xamni ni mom yaram rek lay waxal nuy teba ka dal laaj bu jekki bi da fay laaj ni waaw doomu adama bi def lu ko yoon reye te mu nekk fu mel ni réew mi nga xam ne ni yoon doxu fi di reye waajoojee rëccandi di defat defaat ginnaaw ba jëfu yiw fan la yiwam woowu di tegu ak waroon googu ñu ko waroon a rey loolu mooy laaj bi dëkk bi nga xam ne ni mbokk laaj na ko fi beneen laaj bi ci des dafay laaj ni dafa dégg ñu ni Serigne Touba da daan tere ku firi alquran te mu gis ci réew mi ñu bari di firi quran muy laaj ndax ba mu ko tere it dafa am ay sart boog yu nit ki war a matal sakko firi te ñooña kon matal ko am déet ñaari laaj benn bi dafay laaj waaw comme nga xam ne dafa jëfoon loo xam ne yoon rey na ko ni ko sharia tërale moo di koo xam ne kii sëy na ba noppi dem moy yàdd yoon xam ne bu ko defee lii tax yoon rey ko moo di benn ñeenti seede taxawal seede ko wala moom ci boppam mu def li atiraaf waxal ko boppam ñeenti seede yi am nay charte na ñëpp di góor na ñëpp di gor na ñëpp di mukallaf nañ ko gisandoo ci benn jamono te bu kenn ci ñàkk matal melow maanaam kenn ki ne damay ñëw fekk muy pare bay génn wala dama fay fekk muy def ni na ñëpp jàlloog moom ñu misaal ne ni cour gi ci gënn gi bu ko defee bu ko ñooñu ba noppi ñu nangoo dem ca akim ja misaal noonu taxaw ba matal seede si bu ko defee kooku yoon rey na ko dañ koy def raj mu dañ koy sànni doj lapidation ba mu dee wala ku nekk xam ne ne loolu moom jafe na seede yooyu jafe na bu fekkoon ne ñett yi ñoo ko gis itam kenn ki ñëw ne man day dama fekk ñu pare wala dama fekk nangam ñett ña ko wax ñu dóor leen maanaam gétalub xaste dañ leen caw ku ci nekk juróom ñett fukki yar ni leen da ngeen a xaste ni leen fen ngeen kon ñu mel ne loolu dañ ko wax lu wul ki nga xam ne nag moo dikkal boppam ne moom def na ko moo xam dafa tuub ba jajju ba tiit bëgg bàkkaaram wàcc mu ñëw waxal ko boppam kooku moom yuxadul mukallafu bi iqraarihi mukallaf daañu ko jàppe la mu tuddal boppam gis ngeen ci jawharu nafi fi Serigne Touba waxee ne sallallahu alayhi wa sallam qad kana zahiban wa jaa'ahu rajul fa qala qad halaktu ya khayr rasul qala lahu lima fa qala inni zanaytu muhsanan bi hamdin minni bi amdin minni qala lahu dun nas yarjumuka sun da'ahu mu faqatalu isja'in wa ba'da dha tabihu shakhsani bi rajul marjum yaqtabani hatta ataw jifata khayrin fa alaf fa waqaf sallallahu alayhi wa sallam ma tasarrat fa qala ya zadani kulazi wa halaf num gëna gatte modine
ki ñewoon wax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de alkuna mu ne ko lutax mu ne ko dama jadd yoon fekk ma sañu bu woon sallallahu alayhi wasallam jëm na ko yërem ba tay ngir bëgg mu delu gannaaw motax mu bëgg ñu ray ko ndax yoon lool la ci wax mu dal ne ko wol ni gañ ñu woon ñi ñew ñu dal dikoy ray biñ ko rayé ba natu yaronte bi dem am ñaar ñiko top du jëw waaji nga xamne dafa defon lool bañu ag ci mbam mu meddu mu leen lek leen ci mbam mu meddu mi waaji ngeen di wax de seen na ko mu nek ci aljana di diré ay malanam bokk na ci jigen gi ñu rayoon itam ci loolu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne tuub na tuub go xamne buñ ko seddelé won wa dëkk bi ñepp mucc ndax ri ci gu mekk rek waye nak dafa fekk ne li wara tax yoon ray ko mom moy mu dik ne def na wala ñenti sédé yoy ñu waxone lu jaxé am la danaka mësula am wala dama ñew ñu taxaw ne ki kat noko fekk muy def ni bobu la ko yoon di ray nga xamne kon sallallahu alayhi wasallam téewul mu wax ne képp ko ci xamne ki yalla sutural na sutural sa bop manam bo jaddon ba jaar fofu yit ñenti sédé yi ku ne xamne na jaxé na mo xam gis nañ la wala gisunu la wala ñu ko gis matal nañ sappé wala matu duñu ko nga bo sutural sa bop yoon rayu la waxuloko yoon rayu la bëlé won rayo nitam nak té kenn rayu la itam yow wésu wo jam bo xamné def na lo xamné dañu né ñi ci taxawal sharia sant nañ leen ñu def ci li ñoña defuñu ko yow ci sa bop bo tuubé yalla mën na la ko bal li nga fi defaat lepp ci lu baax itam yalla mën na ko nangu ndax tuub mom ñetti sart yi rek la am bu ñetti sart yi dajé na la woon nangul nañu la modé na nga réccu ni wajjo ji defoon ni nga fass yene doto ca deloti mukk sa giruk dund li nga defit na la naqari lol bu ko defé bal nañu la li nga fi jamuar yalla yep sa bénéfice la ndax bu sobon yalla ñeen diñu taxaw wala nga dem xamlé ko ci sa bop nga wax ko ba yoon ray la ñu ray la té bu ko nexé dula bal ndax mba mom ci loxo yalla rek la né bu ko nexé mu bal la bu ko nexé bañ la bal li mom tek ki yoon lu yoon tégué rek la né nañ ko def moy li ci war sañu ñu ko bañ bu sarti mate rek war nañu def lolu mo xam nak yalla ci bir yalla ko xam bu la balu naka non nit ki lolu dafa genn sey ndax sey amam bal ak ñak bal du affaire am lolu affaire yalla la ak digeunte mak jam bi kon buñ ko reuyul itam jam la bo xamne rek mu ngi ci kaw suuf yalla xam lam ko bindalon ëlëk budé taxé di ak lam ko bindalon ci wërsegu jamu yalla bu ko defé te yalla nanguko nangunako rek kon li ci sey liñ ci sante sey moy nako def rek lolu kon moy tontu li ya am bi dal buñ ko ko yoon warona ray te rewuñu ko yit man naam sax yoon rewuñu ko ndax ñent ci da taxawul wala mu def i'tiraf wala bu ko yoon wi rewoon itam te rewuñu ko yit rewuñu ko rek deewul kuy dund nak yaangi ci ko suuf jaamu yalla la war da nga wara jaamu bu ko nexé bu nexé yalla mu nangu ko nekeneen bu ko nexé du bañ ko nangu nekeneen ñaarel bi moy lan fi al qur'an borom basira yeb nga xamne xamnañ lu al qur'an xamnañ ne lu diis la lu fora for la ndax sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bu fi nekke lepp buñ ma saan wax lu jëm ci alquran bi ci xous daf daan mer ba mer ni feñ ci jëm bi naka non sayyidina umar ben way mas nako laaj manam ñaari aya yo xamne daf melni ñu contradictoire manam ñu melni dañu wédde def tan akut mu dal di fa dura bi gor ko ci bop ne ko ken digelulen lolu dañu yene digel ngeen top li ngeen digel baye li ngeen téré li ngeen sant ñi nga xamné ci xaba yi amna yennati aya yo xamné yi waxtane nañ ca ay ñennat lañu du ñepp waye yonent bi ci bopum sallallahu alayhi wasallam saxal na né amul wenn harf ci araf alquran loolu amna bir ak bitti alquran dafa am bir ak bitti bir bobé amati bir benen bir ba am bir ba muy juroom ñaari bir juroom ñaar tax man nañ ko wax ta fek namuñu lim bi ni juroom ñaar rek la dañu namuñu lim bi nga xamné moy juroom ñaar dañu nam rek baril gi lol lepp nak jam ñi xamuñu ko ndax sayyidina abdullah ibn abbas neena allahul ladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithluhunna yatanazzalu al-amru baynahunna lit'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman aya joju bu fekkone sirina ko kon ñu dagg sama baat sama bop ali zainul abidin neena sama xam xam day la ci gëna am solo dana ko neub ndax duma ko feñal ndax dama bañ borom reer gis ko dugg ci fitna ta limay wax fitna dina ko ñëkke won digël nako asana gu seyru bari na jëwharu xam xam bo xamne buma ko waxon ñu ne ma yow da ngay jaamu xërem ta kon ay julit yu gëm dañu daganal sama deret
te kon le gëna bon lañuy def ta defé né lu bax la kon alquran neub na lu bare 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 liñ xamul limam mari biñ ko laaje istawa ala al-arsi ba istawa rek dafa né al istawa ma'lumun wal iman bihi wajibun wal kayfiyatu majhulatun wa su'alu anhu bid'atun istawa ni sun borom waxé né def na istawa istawa ko doom adamay firé ci moy yemo moy ni ma toge ci sét bi ñu né yalla lolu jomb na ci mom ta mu né tok na ci aras manam ci fotey ba nan la ca toge lolu lan la imam malik ne len listiwa ci bopam ñu xam la gëm ko war na bëpp julit laaj ko nak digala melo ko yalla defé lu umpu jam ñi la kon woné na né alquran ay leunti jam ñi rek la ñaarel bi abu hurayra neena jëlel na leen ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbuusi xam xam men mbuus ni yullil na leen ko mi ci def buma ko yulli won ñu dag ki sidina lim neena laqad adkhaltu lisani fi fami fanfatahat li alf bab min al ilm fa haqqi al ma'bud lawudat li wisadatun jalastu alayha la hakamtu ala ahli at-tawrat bi tawrat wa ala ahli al-injil bi injili wa ala ahli hadha al-quran bi qur'anihi dugal na sama lam ci sama gemign jinni bunti xam xam ubikul ma ginna ci haqi li ñi jaamu moy sun borom ne buñ ma tegalon ndegenaay ma tok ci dana atté wa tawrat ci sen tawrat wa linjil ci sen linjil wa alquran ji ci sen ñang alquran ginna ne su fekkonti na amon nañ ci ndigal fatihatul kitab rek dana ci sara lu 10 ñen fukki geleem gañu nga xamne dem nañu ba xam riis gogu alquran riis ak kumpay ci sun borom dajale ak kawte fi dañu ko ragal ragal gogu ñukoy ragal ndax ragal giñu ragal suñu borom ak ragal waxal ko lu mu waxul ak ragal walbati ay waxam wax ci lo xamne bokul ak lamu jublu ak ragal wax lo xamne yoonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci taxaw lu won duggu ci taxna ñu ragal suri alquran ba tere ko ñu andal lolu yagna yaatuna amna ci ulama yi ñoo xamne neñu alquran letter la bo xamne dafa joge ko asman wacc ci kaw jamm ni digal len tere len kon war nañu xam lim len digal ak lim len tere ba taxna kon war nañu firi alquran ñu ne alquran nak kuko firi fokoy suk ak fan nga koy jele gëna alquran ab jundila te sun borom neena ayatun muhkamatun hunna umul kitabi wa ukhra mutashabihatun alquran wacce nañ ko muy ay aya yo xamni muhkama la muhkama ulama yi wote nañ ci daan ko wax nan la deme ak yenen yo xamni dafa leunt te yu leunt yoy kat moy ndey tere bi kon yu leunt nako jam di xamni diko firi ñu ne alquran di ni ngi ko firé ni la yenn ci yenn tawhi sayyidatuna aisha lu wara mat tollu ci fukki aya ak nangam yo xamne ci sayyidina ali lañ ko jëlé yennati aya yo xamne ci abdullah ibn abbas lañ ko jëlé nga xamne mujahid talib ibn ak afa xamne ñoko jëlé ci ñoom ñu yenn ci def tafsir bin manqul la moy ay hadith yo xamne ñoo ñew leral alquran ak jëf yennati bi yo xamne daf ko jëf ñu xamne li kat aya sangam la leral ba taxna kon lolu war nañ ko leral jam ni ñele ne len batay lolu ak reew li ndax bokul ak firi alquran ndax da ngeena netali lo xamne bi jam ni war nañ ko xam ngir jëfé ko tamuy jëf ju yaronte bi jëfoon kon yaronte bi sallallahu alayhi wasallam damuy jëf di firé ni manon na wosa ba yi firi len alquran waye difu ko dafa jëf ne len ni lañuy jëfé ñu gis lolu kon lepp luñu wara aajo wo yaronte bi jëfé nako wax nako ñu jëfé ko alquran mëne ci xam ñaata rakale nit bi julli mëne ci xam boy biral ak boy yelu mëne ci xam waxtu sangam wax ban waxtu lay jot mëne ci xam yoy yep kon liñu xam tawar ko xam lepp muy leral suñu diine yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax nako ñu nak waye xam xam alquran moy ndeyam wala ma yu dem ci benen ñi nga xamne dañu jaamu yalla ba am basira bu leer ñu ne ñun ñom la yalla xamal li nga xamne moy yuqub alquran ci bokk dafa ne wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah ta'wil alquran kin xamu kudul yalla kon ta'wil ge fu muy feñe yowal xiyam ta bu boba lu muy jeriñati ga ñi nga xamne nak manela seen yaram dawna seen xol tiit ngir nonu alquran mel ndax alquran bu ñu sété dafa wuté téré yi waccion wuté bu bari gis nañ ne ay téré waccion bu ñëk waye téré yi lu mu wuté alquran li tubab di wax manam texte révélé ak texte inspiré dañu wuté téré yoy manam message ba manam manama mo waccion ci xolu yenen té yoy ñom seen bop ñu wax ko ak nañuy waxe ñom ci lan nga ñu namp kon nas bobé manam texte yoyé amna orma ndax lamu ëmb lamu véhiculer muy message bi jige ci yalla taxna ñu ormal ko waye wax ja waxi mbindeef la waxin wa alquran nak ni mu wacce texte bi ak message bi lepp jige fa yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yok ci xaraf wañu ci xaraf
yokku ci virgule wañu ko ci ni la diké kon muy wax yalla jo xamné ma nga jogé ci nap ci yalla nam ko waxé mudi aw melom dik ci kaw suuf ba taxna jëlalena mbot yi mu neub waye rafetay bi ci kaw liñuy wax manam valeur littéraire am rek jaaxal na doom adama yi ndax moy gannaay yannabi sallallahu alayhi wasallam gi gëna ñaw daf daan def buy woté du def luddul tari ay aya alquran rek ñi nga xamné ay arab lañu te xam namp nañu arab te dekkon ci société bobé alquran wacce xam mohammed limu wax buñ ko matan deg rek dañuy jommi jaaxlé waru ba duñu melne luddul japp ak njabar ndax ñi mu def ci seen xol ñu dal di tuup ba tax ñu dem bay téré ku deglu mohammed ndax buñ ko di deglu rek muy tara alquran ñepp dañuy dal di tuup ñi ko daan téré ñom seen bop ñu tok jëmmi guddii deg ko muy tara alquran guddii ñu neub ndax ni ko dege ni mu yeme rek ni kenn ku ci nek joge sa keur top yon ba ag ci nek bi mohammed sallalahu alayhi wasallam nek laqku diko deglu muy tari ba njel ba fajar bañuy delu dajje ñom ñent ñu dajje ci yoon wi dañ ko ñeké def ñu yadante ne ñun kat gannaaw ñu noy tari ku deglu mohammed ñun suñu bop buñ ko de deglu buñ feñé kon dootu ñu mëna téré kenn ñu ne kon bo liggé buñ ko defati waye ci ëlëk bam tambalé tay jang mëna tuñ ko mu ñu dal di delo set diko deglu ba muy ñet yoon lu nek ku nek xamna ne kon lolu du waxi doom adama ñu tudde ko jabar ndax limuy wax kon wax jo xamne wax yalla la tuba bi sax seen bop wax nañu ni bo sété amna téré histoire bo xamne livre histoire programme 5e la fiseur bo bok na ci ñiko bind collection collectivité la biñ ko bindé wax biñ accé ci l'islam biñ accé ci alcorane neñu alcorane si nga xamne bi muy wacc lamiñu arab tollu na fi ci perfection ñi nga xamne ño gënon man langue bi gën ci am éloquence manam fataha gën ci dakk wax fiñu tollu ak fa perfection alcorane tollu ay milliers liye la yo xamne ba légui amagul luko mëna expliquer ba légui xamaguñu lan ko waral lolu liko mëna expliquer lu leer la modi alcorane ci yalla la joggé kon nak julit bu nek boy jang alcorane war nga yépp né wax yalla ngay jang nga def bo xamé lamuy wax ak boko xamul lepp tuyaaba la am yo xamne bu sa xol tité nga xamne yaangi ci kanamu yalla di wax waxam lolu lu for la kon kep ku la gëna jëgé yalla gën la xam yalla mo la gëna ragal alcorane mo la gëna mëna moyandiku kon du kën tan ci am ci gaay yalla ño xamne ragal nañu alcorane ba duñ ko fini dañuy laaj nit té mu bañ ko fini ulama yi nga xamne xam xam lañu jang yow ñom seenu gis ñi ci gëna bari moy firi alcorane lañu gis ndax firi alcorane xam xam la bo xamne itam xeyna liñ ci jëlé ci njëri ñi nit ñi ci xoos ci geej xam xam yo xamne luñu toxal la mo leen ci duggal lol ñoñ ñi itam dañu bëgg lu jëri nit ñi yéelen mudi lo xamne ñom fa lañu tollu té doom adamay itam fa lañu leen mëna jëriñé ñu daldi tek ay charte ñomit yo xamne yi pour nga mëna firi alcorane ku nekk xamne né waxi wala ji nga nam sax boko don wax nit aksi te fekkul tambali ba xamul la tax ngay wax duko meuna comprendre kon alcorane da nga gis ñaari aya yi seselo ño xamne xeyna bi wacce ak bi daatan wacce seen digeent mata juroom benn at wala juroom ñaar wala juroom ñetti at nga xamne jeti wuñu dara te ñoo seso ci téré bi nga xam téré bi ni rek di jang di yoy do ci xam dara kon lo deg arab ñu tek lolu tax ñom seen bop ñu tek ay charte yo xamne ay xam xam yo wara xam ba la ngay firi alcorane ñu laaj nga xam balaxa xam société arab bi di nga xam gi nga xam balaxa nga xamit sababu nusul moy manam li tuba bi wax les circonstances de révélation ndax ay alcorane amna ci yo xamne tontu la kol bu yahudi don kolay yonnati bi sallallahu alayhi wasallam alcorane ñew ne ko neleen nangam am ci yoon yo xamne saaba yi ñom ñoo dem doon mo xam dañ doon xare wala dañ doon jëg wala dañ doon commerce ñu tukki am xew xew wacc bo xamne wéranta nañ ca alcorane wacc bañu daata ñew ne leen nangam bu amé nangamay atté bi bi ñëwé yoonte bi léral leen wala julit bo xamne dafa am digënté nak banan morom julitam lu xew ñu war ko atté yoonte bi sallallahu alayhi wasallam alcorane wacc ne ko waxal li wala mom ci bop mom sallallahu alayhi wasallam julit laaj ko xew xew bu am sallallahu alayhi wasallam xamagu ci dara mu nekk atté bi ay wacc muy li yoy yep nak bo xamul asbabu nuzul manam werta la tax mu wacc pour nga firi alcorane do ci xam dara kon bok na ci charte yi fukki xam xam ak ñaar yo xamne da nga leena wara dajale soga meuna firi alcorane lolou kon buñ ko defé ulama yi bam nañu bari ño xamne ñi ngi firi alcorane te xamuñu sax turi xam xam yoy wala xamuñu ci dara lolou kon tolu pel la rek lañ ko def ku jog rek lolou lañ wax nga wax ko jerejeuf serigne sam bobu laaj leer na nañ ken yalla defal ak deg ak top benen laaj bi ñu deglu tuti benen laaj bi Serigne Kadim Mbacke imam iliman mo koy laaj da fay laaj wax ji ñuy faral di deg kalamun qadimun la yumallu shama'uhu tanassaha an qawlin wa fi'lin wa niyyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi inda jahri wa 'ayrati muy laaj wax joju kuko wax ak lu sabab wax
na ñaari bay ci كلام قديم لا يمل سماعه كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أستفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي إلى آخر مقال كلام قديم mu del ci melo yi ñu wax ni du umple dara du faddu wali sen ba ba muy jeex melom yoy ci la alquran bok aw melom la ndax waxam la waxam ci melom la kenn du yokkat manam du la sappi mukk nga di deglu alquran kana tax muy wax ki xam nu alquran tollu xam luy alquran buñ doon jang alquran fi ba aduna tukki bané xam ci dégg alquran day gëna yokku rek mudi amit toujours lo xamné xolam aajo woné ko ta aya yi ñuy jang daf ko koy indil te feek noppi wuñu du dañ gis nañ ci gaay yalla ñi ko xamné néna daana wacce alquran ci bis bam yag mudi ko wacce ci ñetti fan bam yag mudi wacce ci fukki fan bam yag muy wacce ci wër bam yag muy wacce ci at mune maangi ni fukki at ak nangam ni ma tambali won ben waqaf bo xamni batay agagul liko waral moy seug mu ngi gëna jang kawte fi ak kemtani ak secret yi di gëna soliko mu di ko gëna gis rek ba tax na jang mi yeex ndax tadabbur bobu muy def ci yoyu kon koku du yokkat mukk ci jang alquran tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyyatin sun borom tabaaraku ta'ala aw melom sore nak waxi dom muy waxi dom don waxi dom adama sore nak jissi dom adama ak jifi doom adama lolou ni yene doom adama lolou lepp ngi ci soufam sun borom mu ngi ci kaw lolou lepp manam ta'ala an kulli zalika mom neena señ bi mi ngi doylo mu ngi safarlo ci tere bobu te moy alquran jep jangoro jum tek ci yaramam wala ci xolam wala jumu meuna don muy june ci bopam la wala ko ne ci june ci mbokam wala ci kenn ci ñu aju ci mom ñu koy safarlo alquran rek ndax leeru alquran neena moy tektalu xolam waxtu wo xamene umple na dara wala jaaxal na ci dara dañu wax ne nonu nga xamne mom radiyallahu anhu dafa don wo sun borom tabaaraku ta'ala ci probi selle bam yag mu xamal ko ne ko bul wax ma wowe wenn tur bul wax ya rabbi bul wax dara ni ya jari yow sama aji sama dekkale bi manam ne sun borom xamal ko ne dekkalem la ta bobu waxagul jawar ko bil furqan rabbi al mu'in buñ alif lam mim ni ko ko sun borom sirile alif bi moy awrastukal kitaba don lo na la tere bi manam tere yalla bi mu jox yonent bi alayhi salatu wassalam don lo nalako manam jox lo nalako muy sa don nga don ko muy alif bi awrastukal kitaba lam bi di laqantukal kitaba sanala manay tere bi motax mu ne najaniyal munzilul qur'ani hatta ghadawtu mawrid az-zamani ki wacce alquran deen manay bama mujj di nanu wayu kep ku mar min di malatukal kitaba mom lo nalala tere bi don lo nalako sanalako mom lo nalako mune muy alquran muy l'islam lu ci nek sun borom denk nek ko bu ñu joge ci geej bi mu liggey ba am ngeureumul ba yoonu doxam mu sanni yatu doxam ba ag fam jëmoon mu yëkëti alquran ak l'islam denk ko muy denkan sun borom ci mom lolu mu jot nak di tag alquran bepp bo xamene tag na yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bu sété xassay bi nga xamne yépp bam ci tagge yaronte bi bam ko jëkke bind daf ko bindat ndax neena ni mu dund ci xaj la xaj bu ñëk bi nga xamne dafa mënon na jang rek né doomi soxna yi am yeneem ju rafet am ak njambaram am xam xamam bu mat bëgg yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ndax xam dara jam diko tag ba bi muy dem ci geej gi neena lolu sun borom nangu wu ci dara
ñaka nangu gi moy mu melne keneen ku doon def rek man nañ ko nangu waye ci ku tolni mom loola du nangu liko tambale nak ci bimu deme ci geej gi ba bimu fi joge lepp mu ne luma liggey le sama digeunte ak sama borom lo xamne luddul tag yonent bi ak magal sun borom ak wut ngeureum am neeku ci motax ma kere sax ku ko toxal motax ma neub ko sutural ko mu def sama digeunte ak yalla rek bugu won tax day gis ci dara wala ñu xam ci dara ñettel bi liko tambale ama shahidna bi karam moy at mi nga xamne ci la joge jelof lako tambale ci at mako jekk ba buñ fi jekk lepp lu mu fi def lu mu fi bind mo geural sun borom luddul alquran ak hadith nga xamne koy jang lepp lo ci yere sun borom dana la ko defal liko tambale ci lool lepp way wu mu fi wayoon bu ñeek daf ko wayaat te bu ko bu koy wayaat bu ca tagge yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yepp alquran la cey tag loolu ma waral biñ ko denké alquran mom la ko sakko don la ko mo jox lepp nak alquran loolu ma waral loolu yepp mu wax ko lim ci waxat lepp fonk gum fonk alquran ak wonene nanguna yalla nangu gum ko jox bu ko jox ak denko nako ak nanguna momako té mo am ay tekkal yu bari mu wax ko wax ju leer mo waral loolu lool la ci sunu fofu la ci xam xam tolu da fay lajjat batay saytane ak hawa ak nafsu ak dunya nan lañuy xamé seeni jëf ci doomu adam waaw nafsu ak saytane ak hawa ak dunya ñi diko teñke nashhadu noon gi muy nafsu muy ñent noon yi nga xamni ñoy noon doomu adam ñoko xexé duggal safara ñokay tekkale ak yalla ñokay genn ci lu ñub nafsu ak saytane ak hawa ak dunya nafsu tek bakkan ci ci saytane ku ne xamne ko al hawa moy ban dunya moy aduna ci yenn beurep yi dunya bobu al khalq dana ko wootu fofu dana ko remplacer ñu ne nafsu ak saytane ak hawa al ñu nuro ay jëf te bokkali wuñu aduna mom ku ne xamna ak bëgg aduna ni mu demé ndax bëgg aduna man lay baña bëgg banex kon man na wooté ak hawa man lay bëgg daraja kété wala bëgg tur wala bëgg commandement bëgg kilifteef yoyu yépp man na déw ci bëgg aduna nafsu mom muy bakkan ak shaytané seen téxlé shaytané mom daf lay xir ci lo xamné sax xeyna banex néwu ci da ngay daldi fekk fi ñaar ñi tambali xulo shaytané daldi tambalé ruh kenn ku ci nek ngay gëna yok rek bu le ki waxé tuti shaytané euf taxol da dara gi nga xamné moy four fouré ci taxol ba yéet ci sa bop ba troubler sa biré di xalaat ba mur sa xel shaytané mo sé and di daw ci dérék doom adama dila xir ci door ko dila xir ci saade ko dila xir ci bamax ko dila xir ci ray ko koku du banex du aduna du hawa kon shaytané jëfum fofu feñna nga xamné daf lay ruxalé ak dila xir ci lepp lo xamné daf lay alak même bu ci sa banex nekul banex mom moy plaisir rek lu la neex lek gu neex wala nof lay wala nelaw yépp ci banex la bakkan dana bëgg lu rafet top sa bakkan buñ ko waxé ndax yikoy tekki ci bu démé ci mustalahat ahli tasawuf dañ wax nafsu dañ ko tudde ruh diko tudde qalb ben bu ci nek waye wax ko xamé né ci melay jëf yu ban yi la lañ koy tudde nafsu nga xamné motax hadith bi né motax hadith bi ne a'da abika nafsuka lati bayna janbayka san non bi nga xamne mo gëna mag ci san non yi moy sa bakkan bi nga xamne mo nek sa digënté ñaari sall wet nga xamne mom la sheytane ci def xafu mu war moy war wayam ba yaqal manam sheytane da na la jaar ci nafsu bu ko defé jëfëm day jaxaso ak jëfi nafsu ndax jëfi nafsu mo doonon ciosan li sheytane ñew def ko war way gannaaw mum sun borom daf ko may mu meuna and ak deret doom adama di dew ci yaramam di dugg ci xolam di dugg ci yoram di dugg ci fu nek di and ak ay khalaatam ak leppam day fekk nafsu bu mu def ko markab war wayam dañu dem ba seen jëf nek ben waye fepp fofu xamé nafsu ba agufa sheytane moy motali nga xamné kon digënté xajjalé nafsu ak sheytane sheytane dana di xir dana la xir ci lo sa banex nek di la xir ci lo xamne sa banex neku ci
waye nga xamne setané dong la muy lu dem ci xulo ak dañ kumpé ci lo xamne dañ la wala lo xamne dañ la koy téré setan bi la ci xir na la def ko ak it bu la sa bané dugalé ci leuf mu di la wutal ay lay yoy setané kon nafsu ak setané fofu lañu leen di téxlik lé hawa mom ñu xamne mom moy lepp lo xamne li neex na bakkan bi bëgg gi ngui koy bëgg lañ tuddé hawa bëgg gogé rek lañ tuddé hawa bëgg gi ngi ko bëgg nga xamne mom itam day fekk ci nafsu fekk ci setané dunya mom leer na kon lolu moy sen dañu ñom ñep dañuy ñet ñent ño xamne bokku ñu ciosan té kenn ku ci ñak ku ci sa morom jox nga wali ci ca muy ñent non yo xamne dañu lekko di collaborer ngir bëgg yaqal ngir bëgg sax té rek doom adama gi bobu tontu fi lolu lañ ci mëna wax ci jotaay bi tay itam da fay laaj ndax dagan na ci kenn mu tak juroom benn gor ak luko ëpp dañ mën na xaj yi mo xaj bude sharia te sharia lañuy wax daganul lañ koy wax ndax buñu sété ci sharia benn kurel ci kurel yi ñoko ci daganal moy ahlu shia shia yi ku nek xamna ne ay furu' yu bari lañu ñom seen bop dañu téxaliko téxaliko war ñi wax 12 yoon moy le dio dessiné ak manam ñi wax isma'il yoon kara ak amna ci ñom ay rawafid amna ci ñom ño xamne dañu xawa ñu ro xawari ji ci wet amna ci ño xamne itam de nga dañ leen di tuddé manam ñi nga xamne ñoy rawafid moy ñi nga xamne ño ci gëna def tatarruf zaydi yone yi ño ñi ci gëna jëgé ahlus sunnati nga xamne ñom it ci lañu mu amit ay hashimi yone nga xamne dal ay tafarruat yu bari yu dul jeex lañu ñom nga xamne ci niro nañu ahlu tasawuf ci wet ndax dañu saxal batin waye batin bi ñom ñu localiser ko ci ñi nga xamne ño don yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wetu deret ñi ci gëna takko ci loolu ñi ci gëna manam fété wo gëna fété wo muy ñi wax 12 yi nga xamne dañu lim fukki imam ak ñaar ño xamne ñoy donante ño amé secret bu mag bi nga xamne mo nekkon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci ke mujj nga xamne moy al mahdiul muntahar mo reer te dana delu ci wat ci mujjuk jamono fessalat tof ci ak djub niñ ko fessalé ni muy fekk ñu fessal ko ak deungete ak bew ñoñu bok nañ ci ñi nga xamne daga naal nañ lool ñu gis ci ñeneen ño xamne jang nañu xeba xam ko ñu ci niti batini ñu daga naal ko waye bu fekkene da no set li nga xamne mom lañu ahlus sunnati yep fukkandiko moy ay jo xamne alquran dafa ne masna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum an la ta'dilu fawahidatan daganal nañ len ngeen sey ken ñaar ñet ñeent sun borom dal di taxaw ci ñeent togaatu ci juroom teggu ci lenen sama way dal ne kon dafa wax li dagan lim tudul daganul kon ñeent ci lañuy yem ba sallallahu alayhi wasallam gannaaw mom ñu gis na saaba yépp ak tabi'una yépp kenn wessu ci ñeent ñom sallallahu alayhi wasallam ci bopam mo wessu won mom nak ci sharia teural nañu yo xamne yi ci sharia ak l'islam dañ ne mom moko jago yi mu jago bok na ci lolu bok na ci atel bopam ak domam bok na ci kep ku mu bëgg koka arab na ci kërëm bok na ci bo xasse toll mbubum ko ngam mo xamne mbub mi ñi xare la daganatul mu tekki ko te xarewul bok na ci war ci mom julli yor yor ba ci yi ñu lim yépp nga xamne daf ko jago lolu bok na ci bok ci am ci niti batini yo xamne neñu ñom ñi nga xamne kep ko xamne don nga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam zahiran zahiran wa batinan zahir ak batin yoyu jago nga ko ci waye nak koka amna ci sharia lo xamne dana ci teunku bu ci teunkuul bu ci am bakkar waye bu ñi nga xamne ñoo taxaw taxaway sharia buñ jaarale atay sharia ci kawamit dara du leen ci fekk ba lolu tax am ci nitu yalla yi ñu bari ñoo xamne sharia reyna leen bañu rey leen ñoñu bari nañu xalaat ci la bok ibnu qasi abul qasim ci la bok ibnu burjan ci la bok manam ibnu sab'in bobu ñi ngi nan ci la bok ñi ne mo ray bopam
waxtan la laaj bu gudd ngir misal ko ndax buñu nitu yalla bañu dem banan mo ray bopam wa matna leral waye gannaaw ci bi wara laaj ko waxtu wax gi li ci gëna gatt modi ñi ñeñu ñi nga xamne ñoko sañ ak ñi nga xamne dañu top seen bakkan kon ñi ne ñaara koy def ki nga xamne yalla may nak ko mu sañ ko yoonu séré mom xamul sañ sañ yoonam neewu ci mom buñ ko doon atay la ci séré tek rek lañ koy tek la ci dess nak la mom digam ak boromam la mo xam gannaaw ko ko sañ xamne digeenté mak borom dara du ko ci fekk ki ci top moy ki ci xamul dara def ko topando wala mu dif say bo xam dafa def luko neex ñu ne ñaar ñe ñokoy def kon borom sañ sañ bi ak ki top ba ne xam bi def luko neex ah atté nak moy ñaar yoyu sharia haqiqa lol dal moy lim ci mëna wax Serigne Dame ci la da fay laaj ak leerlu ci ñaari beet yi nga waxon ni Mam Cheikh moko waxon Serigne Touba ci ñaari beet yi nga tudden ci bir contrat ñaari mo wax ñaari Mam Cheikh waxon Serigne Touba bokul ak ñaari ñaari mo wax Serigne Touba ko wax Mam Cheikh na ñaari wax Serigne Touba modi hayyaka rabbul wala rahmanu hayyaka wa bishuhud ma'a at-tamkin bayyaka abqaaka bidhati sahwan an mushahadatin min ba'd ma bitajalil wasi afnaka lolou mom ñaakaaruma ñu mën ci waxtan fi nax ñaar ben bi ne xoot lol ba du neexa deg ci ñukay deglu ñaaral bit mbiru ba ci ngi ci bi nga xamne nak mom la Serigne Touba waxam Mam Cheikh mom tama waxon ne jamono yo xam nga wa mbacke amna fami bo xamne Serigne Sante Jakara ño daan jité ci barab boñ leen fekkon mi def ko aada batay ñoy jité digënde bi nga xamne ñew nañu mbacke bawal nak te imam joju di leen jité neñu Mam Cheikh ak Mam Mor Diara mbacke magi señ bi ak cheikh ibra sar ñoo ca wax ci ni ko niñ koy netlé ndax digënté bobok légui bind nañ ci lu bari waye li ci gëna bari jotuñu ko bind dañ koy waxtané ñeñu dem nañu ba xol yu bari ci këcë ñu wax né Mam Cheikh ko ñu ko wax señ Touba ni ko ki di dox ci sakanam day jaaduul waxon nako ah maslaha nak bu fekkene ak wormal ay nit yo xamne li xew ci bir la ci bir xamuñu ko da lañ dem ba dana am ño xamne dootu ñandi ci julli gi ñu wax ne cheikh ibra sar wax ne seigne touba ne ko iman ji de bu doxate ci sa kanam da na def nangam ak nangam ba seigne bi ngir watandiko yoyu mu set ne batay li d'accord ndigalal boromam moy bu ko koku jiteti te ñoomum seen jakk meñatuñ ko fa jëlé ñu wara gaday loolu motax mo sabab ñu dem sanc dairu salam ci circonstance bobu Mam Cheikh Serigne Touba won ko ne ni nga waxe rafet na deug na ci te mo juk Cheikh Ibra Kharib bimu waxe gërem na ko ci mo wax Cheikh Ibra Sar ne ko jazaaka ya khillu ibrahim mawlaaka khayral jazaa wa mana daraka awlaaka yow kharit bi ndax ibrahim la sunte ibrahim moy khalilullah man na jibril moy kharitam mom waye seigne touba ci jamono ya yakar mu am kharit yalla yalla la yalla fay mom mi sa borom yalla la fay ngeum ji fay ta may la li nga neug ci ñaari keur yi moy adina ak al-akhirah na nga xamne kat ku am sama ngeureum nga geureum na la falam bi annaka indi zuridan abadan geureum na la ba faw ta lolu ngeureum lolu mala geureum manam sama ngeureum ci yow muy ngeureumal serigne ak talibe moy sa benefice wa zakari fuk fi dunya wa akhirah ci aduna ak sa al-akhirah kon fadum ala sidqi wal ikhlas mujtahidan nga sax ci deug ak selal ta nga farlu ci sirri wal jahri ci lu feñ ak lu nebbu bu ko defé say may dana yëkëti ko man xeex mu ne ko awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila hatta tafuq bihi ya ahmad al-jila yalna la sa borom gëna dolli ak teral ak ak magal ba nga gëna kawé sax mass gëpp nga saxo teggin yiñ la xamé won wayé li nit ñi wax nangam ak nangam bu mu la gënne ci teggin yiñ la xamé won mukk wuté nañu kenn ku nekk fu mbaxé yow wuté na fu mbaxé sa morom ndax kenn ku ci nekk xamna sa xal mom umfléwula xamna it lam la wara wax lolu mo waral Serigne Touba wax lolu Mam Cheikh awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila hatta tafuq bihi ya ahmad al-jila wa lazim ad-dahr adaban uhitta biha fala ya'qan ka anha qala uqila wax Cheikh Ibrahim ne ko
جزاك يا أخي إبراهيم مولاك خير الجزاء منا دارك أولاك فعلم بأنك عندي ذو رضا أبدا وذاكر فك في الدنيا وأخراك فرم على الصدق والإخلاص مجتهدا في سر والجهر كي تنمو مزاياك أما ناري بيجينا خلنا مامتي أوهانا كسين توبا بوبيسي سن بيجي بيجي جوغي له وحنا لين بيرم باتن له لخمنا دفا جاق له تيونو باتن جي أي جار واي ني جار أكي طلو واي ني طلو ak luñu wara jëfëlenté luñu waxanté mudi mbot mu nekk seen digënté ba taxna kiko waxon néna kudul man mi ko waxon ak mako waxon rek xamuloko kon ñom ñaar rek ko xam budé haqiqa dëgg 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 ci xamu dëgg ñom ñaar rek ñoko xam ko nak xam nga tassu xam bu baax man nga ci am lu sédd saxal waye gannaaw nim ko waxé rek gannaaw ñom ñaar rek ko xam ñom ñaar rek ko xam xamu dëgg nak mu jeex